moo leen di fàttali seen diine yow mi nga xam ne dañuy doog a dab ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bës cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal bul fàttee aimer partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji ak Fàttali TV seen biy dab seen bànneex. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit ñi mbokki taalibe yi ñu leen di nuyu di leen ziyaara bu baax fas yéene dikk ak yéen rek ci naafila ak bis bi tey di juróom-benneelu guddi ci weeru koor sëriñ bi nee na ku ci julli ñaari rakka bu te nekk nga jàng ca fatiha benn yoon teg ca xul huwallahu ahad fukki yoon ak ñaar sëriñ bi nee na ku ko def insha allah mel nga ni ku julli junni rakka ci maqaamu Ibrahim waaye itam mel nga ni koo xam ne da nga julli junni rakka ca jàkkay Makka waaye itam mel nga ni koo xam ne da nga saraxe junni dërëm leel junni ñu xiif waaye itam mel nga ni koo xam ne da ngaa jox xeetu Yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam ñëpp ndogu waaye itam bu faatoo itam sëriñ bi nee na danañ ko boole ca mbooloom Yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam waaye itam mel nga ni koo xam ne julli nga junni ràkka itam ca jumaay Makka comme ni ñu ko waxee saraxe nga junni dërëm leel junni ñu xiif te bu ñaanee yàlla su borom dana nangu aajoom joojee muy ñaan insha allah yàlla ñu yàlla nangul wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. xam ne moo leen di fàttali seen diine yow mi nga xam ne dañuy doog a dab ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bës cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal bul fàttee aimer partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji ak Fàttali TV seen biy dab seen bànneex.